sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara sëñ Aziz sama may sunu mbër baay yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi alqail wala tujalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqlan abadan tanal murad mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh gannaaw bu ñu sante yàlla sunu borom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant Mawlana Xaadim Rasul di leen nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di am mbégte bu baax a baax ci teew ci jataay bii di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi bu ñu nuyoo siyaara Cheikh Mouhamadul Mamoun mi fi jóge léegi ak sëriñ maam Cheikh Anta Mbakke mu Cheikh Amadou Murtada ñi ngi nuyu fadilatul imam Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo yor diina ji fii jiite ko di nuyu bu baax a baax tamit sëriñ Iddaali Mbakke moom sëriñ Xaadim Awa Ba ak mboolem kilifa yi fi nekk yépp sëriñ Alxaaj Jaxate waaye nuyoo boobu yëpp nag ñu ngi koy jël teg ko ci loxol sunu mag sunu kilifa Cheikh Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ne moo woote bis bi ànd ko ak kuréel bi nga xam ne ñoo yor liggéey bi suñ ko jaaralee ci Serigne Moustapha dana jàll mu dem ba ci ki nga xam ne moo jiite liggéeyu Xaadim Rasul bi fii di Serigne Mokhtar Kanji di président jamhiya bi ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem dawaayir yi fi nekk yëpp ak daayira Cheikh Amadou Lamine Baara ak mboolem jigéen ñi ak ñi fi nekk ñëpp di am mbégte bu baax a baax sëriñ Abdoul Aziz ci sant yàlla ci bi ñu teewee tey ci bis bi ngir yàgg koo teewee tey mën a def ay témoignages yu bëri waaye temps bi mayuñu ko ci yow ngir li ko waral bëri na sëriñ Moussa wax na ko léegi ñuy ay bokk sëñ Fallu moom mii sunuy maam ñoo bokk lépp sëñ Mbàkke Buso di seen baay di seen waajur kon loolu tamit am na solo waaye li ko am li ci jiitu mooy wóllëre gi ak nawlonte gi doo placé ci def seede ci nit tamit su fekkee jege na la ndax alxuraan mi ngi ñu koy aaye falaa tusakku anfusakum wa ahlamu bi man ittaqa bu leen sellal seen bopp ndax suñu borom rek moo xam ki nga xam ne moo baax moo ragal yàlla waaye nag sañ nañoo seede ci sant ci xéewalug suñu borom amma bi ni'mati rabbika fa hadis ndax su fekkee ne tamit nit ki yàlla dogal na ngeen bokk mu am ay possibilités yu bari ci def lu nekk waaye suñu borom xiir ko ci yoon wi nga xam ne mooy wi gën te sëriñ bi tànnal ñu ko ndax amul lenn luñ mën a rawantee wala luñ mën a gënantee ci lu dul li ñu sëriñ bi tànnal waxlam bi annama tafawatul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadula la bintisaabihi li man xad ixtala min jihati tamsili ummin wa abbin fa fihi majtaid ma taaddubi sëriñ Tuubaa nee na ngeen xam ne gënanteeg mbindeef yi mi ngi nekk ci xam-xam ak ragal yàlla xam-xam ak diine waaye nekkul ci askan wu gën wala wu ñàkk gën kon jub rek sëriñ bi ñun moom la ñu wax nañu ne ci la ñuy gënantee te léegi ci yoon woowu lañ ko gis mu nekk lu mat at yu bëree bëri yoo xam ne sant Cheikh Amadou Lamine gi muy def Dakar depuis 1992 ñoo koy ànd ñu gis ay mbooloo yu bëri yu nekk ci moom gis ko it ci fonk jàng ak xam-xam ak ragal yàlla gis ko mu tàggoog ay nit ñu bëri ñoo xam ne la tax mu tàggoog ñoom mooy yoon wi ñu jëm bokkut ak wi mu jëm te bëri na ñuy wut mbooloo ñoo xam ne kuñ am rek jël kuñ am jël duñ segg kon moom ki muy àndal day doon koo xam ne day doon ku jub ku nangoo sàmmonteeg julli juróom ku nangoo jub loolu ñu la gis
fu mën a nekk ak këram gu nekk loolu it mën nañ ko seere ngir jëmmi yàlla te it borom yër nañ jàng nañ tuuti man duñu wax lu duñu waxee suñu bakkan beneen bi ci des mooy orientation yi ma gis muy jox daayira yi mi taxawal muy mbooloo yi muy fédération Jaawaratullah dañ xam ci lu bari mooy beneen phénomène ak beneen yoon woo xam ne mi ngi koy orienté daayira yi jëme leen ci loolu it buñ teewee fii placé nañ ci seere ko ndax mënu koo waxal boppam muy sos ay daayira yu bari ci Sénégal ak bitim réew te loolu moo initié journée bi di le 25 décembre tey su fekkee ne Noël la nga fexe ba orienté nit ñi ñu jëm ci beneen yoon loolu mérite la ci moom mérite la ci ñoom si Moustapha ak ñiy organiser bis bi ba ci waa Pontevico ci boppam ngir beneen bi defin wi ndax defin wi li koy jiitu mooy ni ma gisee muy orienté ay daayiraam tey Angleterre lañ nekkoon xëy na bis bi moo tax moom mii moo tax ñu jaar Paris ngir teew ci daayira Jaawaratullah ngir def fa waxtaan bu mu sos foofu tey fii may waxee yow Sëñ Fallu bu dee France ci Paris daayira Jaawaratullah bi nga xam ne moom moo ko sos mooy daayira ba fa gën a rëy fi mu nekk nii fu ñuy daje ndax xam ngeen ne at yu bëree ngi nii xëy na kër Sëñ Tuubaa gi dajeetuñ fa waaye tey daayira Jaawaratullah bi mu sos foofu sowe na jataay bi gën a mag ci Paris nga xam ne kilifa gu bëgg a gis mbooloom sëriñ bi fa ngay dem waaye li ma ci gën a neex tamit ci orientation bi mu leen jox tey suñ demee daayira bi da ngay gis ne danañ jàng alxuraan ay kaamil yu bari jàng xasida kuréel waaye da nga gis mu doon centre de formation centre bu ñuy jàngalee muy kii day ñëw indi sawdu sixaar firi ko kii ñëw indi jawhar wala kay ñëw indi xasida ak sindiidi wala yu demee noonu ñu ciy corrigenté te loolu nag moo sos lislaam daarul arxam bi lislaam di sosu looloo fexe woon donte day ñëw mokkal yenn aaye loolu tamit lu am solo la ci gis naa ñu koy def kon yàlla dogal na moom wax dëgg yàlla yoon wi ñu gis mu jëm fa doon na loolu nag li koy maye wax naa ko léegi mooy sëriñ bi boo nekkee kuy nekk ci kanam mbooloo yi dafa war a am solo lool nga jéem a yër sa àlliwa tuuti nga gëstu jàng dana tax nga xam fi ngay jëmee sa bopp dana tax nga xam fi ngay jëmee sa mbooloo alxilmu walxamaru jawharaani li xayray daarayni yajlubaani wa asraful asalina ilmun xoddima kama jaa bi hadisun qad sama te nag moom da cee yàgg fanweeri at te léegi tey sax ñëw nañ ba jamono foofu la jëm tey xam nañ ne fii ñu toll nii actuellement liggéeyub sëriñ bi ak mbooloo yi dajale ak gis nañ ne tey fii jamono toll dëgg mooy méthode bi war naa soppiku ndax su fekkee ne sos mbooloo ak sos dayra ak dajaloo màggal togg lekk loolu moom yoonu murit fi mu ci àgg ak jënd ay kër Sëñ Tuubaa moom mënatuñ koo weesu àgg nañ ci njobbaxtan léegi nag ñeent fukki at yi juróom fukki at yi yépp ñu nekk ci loolu ba tey jii nag kon war nañoo taxaw seetlu nag ak fan lañ jëmaat ak fan lañ jëm loolu man li ma ci jàpp rek mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa wane yoon wi li tax mu wane yoon wi mooy teg ko ci njàngaleem sëriñ bi ndax bi mu ñëwee ne dana àggale liggéey yi ma fekk yépp waaye xam-xam dinaa ci bay sama laaj woote université 37 milliards xam na ne yoonu murit ci université la sosoo woon waaye xam na ne réussir bi sëriñ bi am ci tubaab yi dëgg-dëgg ci xam-xam ak diine la ko teg ak ragal yàlla ndax inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa habdan xadiman lahu wal muayminu sahib ci xam-xam ak ragal yàlla ci lay jihaad ci la rawe kon dafay mel ne tey orientation boobu bi ko sëriñ bi Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi joxe kon ab joxañ la ci ku jiite mbooloo joxañ la ci président daayira joxañ la ci association yi rawatina lu mel ne jamhiye yu mag yi nga xam ne am nañ doole yi mën a am ay négociation ci réew muñ nekk fexe ba tamit loola mu gën a jëmm ndax jàpp naa ne liggéey bi fa la jëm ndax lii moom xas nañ ko réussir muy am ay kër Sëñ Tuubaa am mbooloo léegi nu ñu def ba jariñoo kër yooyu ak nu ñu def ba nit ñi mën cee jariñu dëgg-dëgg moo des loolu nag volonté la laaj li koy maye dëgg-dëgg nag mooy ñu dooleel wàllu jàng culture
commission culturelle yi nga xam ne ñu bañ leen a defloo séddale ay jukki rek wala dalal kii waxtaan waaye dañ leen a war a renforcer seen doole ba nga xam ne tey danañ mën a am ay centre yu wóor yoo xam ne dañ koy am ci négociation seen digg ak tubaab yi ba li sëriñ bi di ñaan dégg nañ suñ Mamor Murtada di ko wax saa su nekk ne sëriñ bi daf doon ñaan am ay futuhaat ñi fi jiitu nag wane nañ yoon wi fexe ba këri lislaam yi am kon ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom sëñ Abdou Mbow ñoom sëñ Matar kon liggéey bi jàpp naa ne fi ñëw dëgg-dëgg mooy rôle bi ñu war a suyee dëgg-dëgg mooy li tax ki fi nekkal sëriñ Touba wax loolu kon war nañoo gën a renforcer wàllu culture muy wàllu jàng fexe ba am ay centre yoo xam ne dañu koy accordeel ñu fiy jàngal xale yi di leen yar loola mooy dëggal li sëriñ bi di wax ne li suux dawaaman futuhatin akunu biha busra liman bi hudal islaami xaddaana pour mu doon ay futuhat il faut mu am loolu dëgg la Cheikh Amadou Fadel nekk na fi at yu bëri di jàngale waaye xam nañ ne dëgg-dëgg tey ak dox bi ñu dox ñun lii nag ñun dañ cee def waxtaan bind ci kon moom wax def nañ ci waxtaan ci jumaa ji bind ci kon dafa mel ne wax ko fi tamit baamu lay doon waaye gis nañ ne mooy yoon wi ñu war a jëm te fi la Sëriñ Muntaxa joxañ jëm te loolu kon képp kuy njiitu daayira wala ngay jiitu mbooloo war ngaa dox jëm foofu muy tey bu sëriñ bi day wax ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim du caagee ne dañuy takk ay rajo di wax ak nit ñi ci mbedd yi déedéet dana fekk nasaraan yi ci seen dëkk yi ma wax ak ñoom loola lan la mooy comportement yi ñuy yar suñu njaboot yi nga xam ne dañuy jaxasoo tubaab yi ci école yi ak yooyu dañuy gis seen melokaanu lislaam ñi laaj leen fu ngeen di jànge seen lislaam ñu wax ne njàngaleem sëriñ bi la su boobaa ñi ngi wax ak ñoom ci ay message mais ci suñuy jëmm la koy jaarale loola dara mënuñu koo may lu dul ñu waajal suñuy njaboot ba noppi it ñun gëm nañu sëriñ bi indi ko fi mu nekk ci ñun ñu gëm ko ñi ngi fi am ay njaboot ñuy màgg di fi nekk kon war nañoo fexe ba waajal leen ngir relève bi ñu jël ko bu ko defee mu mën a jëm feneen foo xam ne dana nosu ndax addina nag mi ngi dox di dem te it dañoo war a dox ànd ak moom kon waruñoo téye mbooloo bi rek ci ñeent fukki at yii ci ginnaaw ba léegi war nañoo xool yoon wi sëriñ bi jëm wi sëriñ bi nekk ci yoonu murit fi mu jëm nga gis ne mi ngi renforcer xam-xam di renforcer njàngale di renforcer diine ñu jëm loolu nag lañ gis ku mel ne Serigne Abdoul Aziz mii jëm ci yoon woowu te loolu mën nañ koo témoin ndax gis nañ ko mu jënd kër ci lu seer taxawal daara di dajale doomi immigré yi ñu fay nekk ñu di leen jàngal mu jël ay doomam jàngal leen former leen mu di leen jàngal loolu man jàpp naa ne liggéey bu ko gën a kawe gisuma ko tey nag am nañ moyens yi te mën naa nekk te lu mën a nekk la léegi lu tax nag amut kon loolu lañu war a càmbar fi mu nekk nii jàpp naa ko mbir mu nekk nag moom loo ca nekkee lu yàgg da ngay def taxaw seetlu ci loolu ngir càmbar lu tax ndax xam-xam ak diine rek mooy sowe mbir mi te it sëriñ bii nag lu la waay mën a wax ci àddina fanweeri at ak ñett yiñ ko téye yépp ak liñ ko tumurankeel dara taxu ko woon a jóg lu dul diine sowe diine rek te loolu mi ngi ci suñuy ndodd ñun ñi ay taalibeem mi ngi ci suñuy ndodd ñun ñi président daayira yi ci imaam yi ak yu demal loolu nag organisé wu moo ci des seet nu mu demee kon nag moom sagam mi ngi sos ay daayira di soppi méthode bi yamalewu ko rek ci ñu ñëw kuréel jàng alxuraan dem waaye fexe na ba mu doon centre ñu fay jogante ci xam suñ diine loolu kon échantillon la war a doon ci yu bëri kon su fekkee ñëw na fii taxawal bis bu mel nii ñu mënoon di toog di jàng rek ñu koy siyaar waaye bu gëstu ab thème ab mawdu fas ko yéenee jàngale ngir ñu càmbar li yi weesu lan lañ ci ab jullit mën a jàngalee loolu tamit jàpp naa ne phénomène la avancement la te loolu li ko may li ma wax léegi mooy loolu mooy jéem a gëstu ak jàngale kon jàpp naa ne foofu lañ bëggoon a jëmee suñuy kàddu ngir bañ a jël waxtu wi lu bari ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am yaakaar ne liggéey bi dina jëm foofu ñu ngi ciy am yaakaar te dañ ko war a waajal ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha su taxawee université taxawal kuréel boo xam ne njàngaleem Touba méthode bi ñu fa war a jàngale ci biir Touba danañ accepté ñu jàngale français waaye dañ ciy dindi yi nga xam ne école yi Sénégal yi dañ koy jàngale ci di ñu orienté ci di ñu wax
bu ñuy jàngal histoire di ñu ci wax menn magum tubaab yooyu yëpp Cheikh Mamadou Mountakha taxawal kuréel boo xam ne dindi nañ loolu ba fas yéene renforcer njàngaleem Touba mu aju ci université bi gépp kër Serigne Touba gu nekk ci bitti ci université la ba aju ci Touba la aju kon am nañ responsabilité ci waajal loolu tey ba buñ formé ay duxaat yoo xam ne day am ku jóge ci université ba war a ñëw fii renforcer Serigne Fallou ñu jàngal ko italien mu am pédagogie war naa fekk mu ñëw ñu fekk organiser boobu war naa fekk ñu dox ci tubaab yi ba loola ñu mën koo am ndax gis naa marocain yi ak yeneen xeet yoo xam ne ci France fexe nañ ba am fa ay école am ay lycée te doole ji Serigne Touba am ci bitti ñooñu amuñ ko te loolu lu mën a nekk la ñu ngi jéggalu bu baax a baax Serigne bi di la sant di la jaajëfal di la ñaanal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bye.